الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku KS TV comme ni lañ ko doon defalee rek seen émission xam sa diine seen émission làq jëriñu moo ñëwaat ak yéen comme niñ koy defee saa su ne mu làq njëriñ kese nag macha allah mu doon émission bu am solo ñu ngi gis ne nit ñaa ngi koy topp macha allah ginnaaw premier épisode bi passé ñu ñëwaat leen ci deuxième épisode bi nga xamante ne nii ci lañ war a waxtaanee njàpp ginnaaw bi wees ñu ngi waxtaanee wan laab ginnaaw bi laab passé nag ñu ñëw ci li nga xam ne mooy njàpp nag mu doon loo xamante ne nii moo njëkk a ñëw bi julli ñëwee ndax ci la yàlla jox yonent bi li nga xam ne mooy jàpp léegi njàpp loolu balaa ñu ñëw ci farata yi foog ñu am luñ ci leeral ndax képp koo xam ne yaa ngi jàpp waroo wax ndax jàpp di wax baaxul képp koo xam ne yaa ngi jàpp dañ lay tegal benn kado bi mooy lan seesu jamaa lañ la tegal bu fekkee wax nga ci biir njàppale ñu rocc ci seesu jamaa bi tegal la seesu or nga waxaat ñu rocc ci seesu or bi tegal la seesu xaalis nga waxaat ñu rocc ci seesu xaalis bi tegal la bu përëm nga waxaat ñu rocc ko nga perte léegi nag nga noppi soo jàppee ba pare am sa seesu jamaa ëllëg yowmal xiyaam wala nga nekk di wax perte ko lan moo gën mbokk yi te kat yowmal xiyaam amul ay luye sees de fauteuil ya ngay am àjjana ak sees ya ngay am ci njàpp nga ko war a amee kon loolu foofu nit ñi bàyyi ci xel kon loolu mooy kado bi bu defee nag ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy faratay njàpp juróom-ñaar la bi ci njëkk mooy fas yéene bi ngay fas yéene ci sa xol ñaareelu farata bi mooy sëlmu maanaam raxas sa xar kanam ñetteelu farata bi mooy raxas say loxo raxas loxo nag buñ ko waxee li commencé ci takku jara bi ba ci conc bi beneen farata bi mooy ñeenteelu farata bi mooy masaa sa bopp ale juróomeelu farata bi mooy raxas say tànk ba ci doojoor bu ñuy wax raxas tànk nag ci baaraam bu ndaw bi ngay commencé tànku ndeyjoor raxas ba ci doojoor bi dem ci baaraam tànku càmmoñ bi commencé ci baaraam bu mag bi raxas ba ci doojoor bi loolu mooy juróomeelu farata bi juróom-benneelu farata bi mooy ragg bi ngay ragg sa cër yi bomb bi ngay bomb loolu it farata la juróom-ñaareelu farata bi mooy gaaw bi ngay gaaw sooy jàpp buñ nee gaaw nag waxuñ nga parax-paraxe njàpp li dañ la ne sooy jàpp soo raxasee cër bii gaawal raxas beneen cër bi balaa muy wow ndax boo sàgganee ba beneen cër bi wow te njàpp li moom day dal di yàqu kon farata njàpp yi ñu ngi noonu léegi nag farata yii benn boo ci bàyyi lan mooy àtte bi ki nga xam ne dafa jàpp ba pare muy julli bi mu demee ba ci biir julli bi xelam daj ne bàyyi na benn farata wala am na fu tooyul ci cëru farata yi bu ko xelam dajee rek julli ba yàqu na bu fekkee mu ngi julli day dagg julli bi waaye nag naka la ñuy daggee julli bu fekkee ci première raaka nga nekk da nga koy yóbbu deuxième taaya selmal bu fekkee ci troisième raaka la fekk da nga koy yóbbu quatrième raaka taaya selmal ndax julli kenn du ko dagg ci impair ci pair lañ koy dagg soo daggee julli gi ba pare nag nga fas yéene dem raxas cër bi nga bàyyi ñëw julliwaat ndax li nga bàyyi farata la bu fekkee bi ko sa xel di dajal julli nga ci ba pare moo xam waxtu yu mun a doon sa xel daj ne mankat bi may jàpp fàtte naa ci cëri njàpp yi waaye julli naa ci ay waxtu bu boobaa sa waxtu ya nga julli yëpp yàqu na da ngay fas yéene dem raxas cër bi nga bàyyi ñëw baamuwaat mbooleem waxtu ya kon loolu ñu bàyyi ci xel kon yow mi bàyyi cër ci njàpp jarul jàppaat
loolu ñu bàyyi ci xel da ngay gis ñoo xam ne dañ naan suñ bàyyee benn cër ci njàpp rek dañuy jàppaat kon soo bàyyee benn cër jarul jàppaat fas yéeneel dem raxas cër ba ñëw baamuwaat mbooleem julli yoo ci julli woon ndax li nga bàyyi kon farata la kon mbokk yi farata njàpp yàngoog ak àtte yi nga xam ne moom moo ci am ci farata yi kon bu defee rek loolu lañ leen indiloon ci deuxième épisode bi in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu kon ci beneen épisode incha allah. الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير